ñun gars yi bu ñu wàññi leen dund bi rek xar yi mën nañ yomb. waaw mais mënoo fay saako ngooñ 8500 saako kooraay 20000 xar mën a yomb. ñëwati nañ ak yéen ci lu bees tàq daaray laxasaay bentu tabaski ñëw te ku ne tabaski wax sañse ba tax na daaray laxasaay day ñëw tegal leen spécial promo tabaski lépp lu waay jënd dinañ la wàññi 10% wala 15% wala 50%. waa lii neexul. kon fii ak tabaski bi lépp lu waay jënd ci daaray laxasaay dañ la koy wàññil ba mu yomb ñëpp nag gën ñoo ràññee ci lépp lu jëm ci melokaanu murit lu si mel ni ay baay laxat baay soxay bu turki njaareem wala maxtum wala parfum wala sasiir lépp loo xam ne dafa jëm ci melokaanu murit daaray laxasaay da koy jaay. kon profité leen ci promo spécial bu daaray laxasaay bi ngeen jënd seeni ñaw ñu wàññi leen ba mu yomb tabaski bi ngeen sañse lu rafet. bu fekkee bàyyi laxat bàyyi soxay bu ci tisi jesner ñu waroon la koy jaayee 100000 francs dañ la ciy wàññil 25% jaayee la ko 75000 francs. bu dee mbassin riis moo xam bàyyi laxat wala bàyyi soxay bu ñu waroon la koo jaayee 50000 francs dañ ciy wàññi 10% jaayee la ko 45000 francs. tabaski bi daal ku sañsewul lu rafet yow la neex ndax daaray laxasaay wàññi na lépp ba mu nooy nepp. kon profité leen ci promo bi ñu dugalal leen numéro téléphone yi ngeen def seeni commande balaa tabaski bi yéen ñëpp ngeen jot seeni ñëw. pour def sa commande 76 274 64 13 wala 78 377 62 42 numéro yooyu bépp bu ngeen si jaar di ngeen mën a def seen commande ñu teel leen a livré seen i ñëw balaa tabaski bi ngeen mën si jot. bu dee yéen ñi fa bëgg a dem adresse bi Dakar la en face police Grand Yoff bu ngeen wootee ci numéro yooyu dinañ leen taxaw ba ngeen agsi ci barab bi ñu jaay leen lépp lu ngeen soxla wàññi leen ko ba mu yomb ci promo bi. kon ak spécial promo tabaski bu daaray laxasaay bii ku sañ si wut ci tabaski bu lu rafet te murite yow la neex. Nélo Zia. yaa ngi si jaamu bu baax. maa ngi ci jaamu bu baax tey fekk ngay jaay li nga xam te ne gars yi moo leen gën a soxla ci événement bi mooy wàllum salade loolu bind ak jaay bi ak client yi. waa gis nga marché bi nag ñu ngi sant yàlla. waaw mooy loolu daal. gars yi ñu ngi jënd si wala. waaw ñu ngi jënd nànk-nànk xam nga événement bi nag xam nga ne salade kenn mënu kaa denc. waaw loolu nag. kenn mënu kaa denc dañuy bàyyi xam naa ne rek ba bu ñu waxee suba la gars yi ñëw jënd dañuy jënd de macha allah ndax ñi wératuñu léegi. ñi dañoo wératul léegi ñoo feebar. mooy loolu xam nga rek salade si dafa baax. mais aussi li ma gën a jub si daal affaire du taxaw. waaw instant yi moom dëkk bi dafa xaw a taxaw moom. dëgg rek moom suñu côté ñun dafa xaw a taxaw ndax lii ñu ko soxla heure bii. te lekk sañ koy wàññi. dëkk bi dafa xaw a métti du dëgg. dëgg la kay macha allah kontaan nañ sama bindu. kon macha allah amal jàmm yow. waaw ñoom jàmm. yaay booy ba lay ziar. maa ngi lay delloo ziar. yaa ngi am jàmm bu baax. sant yàlla bu baax. léegi nag marché Tëngéej ngay jaay li nga xam te ne mooy salade di préparé tabaski bi li nga xam te ne gars yi dañu ko soog tabaski bi looy dundee sa clients yi ñu ngi ñëw wala commencé ko ñëw. client yi waaw ñu ngi ñëw ndànk nag waaw. marché bi seerul rek. déedéet wàññeekoogu na dafa mën a bu si kanamee. waaw marché bi dëgërul. waaw xaw na dëgër moom mooy loolu moom. waaw lu ñu gën a jug tabaski muy gën a neex. waaw bu gënee jege tabaski lay gën a neex waaye instant boobu dañuy xaar rek. dañoo ñëw xëy si pour xaar rek noonu. kon yàlla baax na yàlla jaay bi gën a dox. amiin amiin sant yàlla bu baax. jaajëf kontaan nañu ma wax. waaw merci waay. sëñ Ba la ziar. ñu lay fay. waaye am jàmm bu baax. ñu sant ba alhamdulilah ñu la fekk fii marché Tëngéej ci juuti bi ngeen fekk ngay jaay tissu li nga xam te ne gars yi dañ ko soxla ci événement bi ñu tuuti muy tabaski loolu dundee jaay bi ak client yi ñu ngi jënd wala. waaw njaay bi waaw ñu ngi sant baax de client yi ñu ngi ñëw de waaw ñu ngi ñëw moom. ba tissu yi seerul rek. non seerul te rafet na wax dëgg yàlla. yaa ngi si gis sa bopp bu baax a baax. waaw ñu ngi sant yàlla baax prix bi moo tudd lan. lii mooy Njambur tissu. Njambur tissu nekk fii si Sonadis. waaw ci marché central. marché central. waaw moom yaay jaay tissu yu rafet macha allah ba chaque événement tissu moom day dox bu baax wala nuy. waaw ñu ngi sant baax ñu ngi ci am daal li suñu wërsëg ñu ngi ci jàmm doom. kon macha allah yàlla jaay bi gën a dox. jaajëf kontaan nañu bu baax a baax. ñoo gën a kontaan incha allah. bu baax maa ngi ziar. delloo ziar. ba yaa ngi am jàmm. maa ngi am jàmm bu baax. tur bi. papa la. waaw ñu lay fekk fii tey si marché kii digal daral Tëngéej bi ñu lay fekk ngay jaay xar ñoo doon laaj noo gisee jaay bi client yi ñu ngi ñëw xar mu ngi dox wala. jaay bi neex na neexul. waaw nag des fois da nga toog journée doo jaay. te dëkk bi dafa manqué xaalis xar yi seer nañ loolu dund bi seer nañ ñun gars yi bu ñu wàññi leen dund bi rek xar yi mën nañ yomb. mais mënoo fay saako ngooñ 8500 saako kooraay 20000 xar mën a yomb.
waaw maanaam loolu day métti quoi. loolu day métti trop. mais jaay xar moom yombul te tabaski bi des na lu bëree bëri. est-ce que gars yi si tissu yi la ñuy nekk noonu après xar yi la ñuy kiiyee. non parti si sax dëkk bi moomul xaalis. ren moom dëkk bi moom dafa méttee si ñëpp. muy si jaakatu xar yi muy kiy jaay xar ak ki jaayal xar waaw. saako ngooñ moom dégg naa ñu ni seer na trop moom. saako ngooñ mi ngi jar 8500. ngooñ bu baax. saako kooraay di jar 20000. loolu xar fan lay yombe. waaw loolu moom wax dëgg yàlla moom état war na see jóg. na ren day mel ni xar ñëwul encore. ren moom xar moom su ma soobee noonu ñëpp tabaski mais xar yi moom fagaru moo gën faju. waaw fagaru moom moo gën faju ndax imagine tabaski des 18 jours daral bi mel nii. waaw ren di nga fi gis manque à 3 jours ñu ne la ginnaaw subal tabaski xar jeex ren loolu nga fi nar a gis. waaw loolu moom doy na waar trop. léegi prix xar yi maa ngi dégg ñu ne bu amul 300 wala 250 doo am xar léegi yow dafa noonu la demee wala. non loolu moom ay wax yi ñuy toog si biir néeg la rek. xamuñu lu xar di jar xam nga ku tukkiwul doo xam fa dëkk neexee. dëgg la xar yi dafa bëri ay catégorie. waaw xaru 80 am na ba 100000 noonu lay commencé doole yemul. ku am xaru ku yor 120000 di nga am njëgu xaru 120000 ku yor 200000 di nga am xaru 200000 ku yor 250 di nga am xaru 250 ñi ngi wax loolu ñëpp si biir kër yi lañ toog rek xamuñu lu marché bi mel loolu la. maanaam ñoom ñooy décoration loolu ñi nga xam te ñoo bëgg a jëndi xar. am na ñoo xam te seen poste 75000 wala 80000 xar yooyu genre xar yooyu lañ bëgg mais yow am nga xar genre xar yooyu noonu. man samay xar 140000 la départ 130 jëm 350. waaw loolu am na solo ñu bëri xar 150 la ñu commencé wala 160 jëm kaw kon macha allah trop ñu lay sant bu baax di la gërëm di kontaan si kii bi xam te ne nag ma ñu ko. waaw yéen tamit maa ngi kontaan si yéen ak ni ngeen doxantoo xool terrain bi. waaw bu sant maa leen di sant bu baax di leen gërëm comme noonu rek. nii la pour ngeen mën a jox confiance ñi nekk si biir ñi nga xam ne amaguñ xar. d'accord waaw. jaajëf ko ñuy wax gars yi képp ku bëgg xar nga ñëw fii si marché Tëngéej si juuti bi. waaw xar yaa ngi foofu xar yu baax a baax ana ko tur waaye bi ñu wax Papa. waaw xar yu baax lay jaay xar yu yomb encore koo bëgg na nga ñëw mu jaay la xar. macha allah kontaan nañu baax am na solo. bu baax maa lay ziar. delloo ziar. yaa ngi am jàmm bu baax. am jàmm bu baax. tur bi. Sidaat Sow. Sidaat Sow. waaw tey ñu la fekk fii si Tëngéej si juuti bi si dara bi nga fekk la ngay jaay xar quoi ak tabaski bi ñu jub si nii on laaj léegi noo ngi di dundee clients yi ñu ngi ñëw di jënd xar yomb na wala xar dafa seer wala clients yi dañoo ñëw. non kar yi moom ren moom gaan dañoo seer moom kar yi moom ren. bu gaawul ñëw doo jënd xar. parce que Seydina ma parce que ngay jëndee ci lii bi. foofu dafa seer quoi. la moo tax nga waxoon. non xar yi moom ren moom bu gaawul ñëw doo jënd xar. ren xar amul quoi. ren kal amul. gars yi ne xar ren boo laal 300 wala 250 doo am xar noonu la demee. non loolu moom wax la rek ay 150 ay 160 ba 120 130. xar am nga xaru 80000. non xar 80000 moom yoru moom. xaru 120000 am na. xar 120000 yor naa ko waaw waaw. moo doon jëlee woon sa xarit tey ban xar mooy jar 120000 tey. 120000. 120000 xar boobu day tuuti te yel na nam ɓalel ngel an ngir fadi yow ala yel na nam ɓalel ngel benn kese moo fi jar 120 quoi ɓalel bi moo jar 120000 quoi. bi kese moo fi jar 160 ay 150 xar bi baax na 120000. baax na waaw baax na 120000 moom. soo buggee jox la ko de xar bi moom baax na 120000. fële ñu bëgg xar 120000 xar yi gën a ndaw yi lañ leen di wan. waaw lu wér quoi bokkul rek gars yi fi ñuy jëndee waaw man fu may jëndee moo bokkul quoi boo ko dëgg gay waaw man Fodé lay jëndee xar quoi waaw xar bi moom baax na trop macha allah. baax na waaw kon lu nga wax lan saw ban tur la. Sidaat Sow. Sidaat Sow waaw Sidaat Sow muy nekk fii si marché kii muy daral Tëngéej bi ku bëgg xar bu baax mu nga ñëw fii nii xar yomb lay jaay xar bu ngand bu douze bi mu koy jaay 120000 francs te fële boo demee ay 200 ngay dégg wala 150 160 boo ngay dégg voilà kon ñu kontaan bu baax a baax si dalal bi nga xam ne nangu nga ko. maa ngi kontaan gaan maa ngi jaajëf yaa na xar yi jar ku baax maa lay ziar. maa ngi delloo ziar. yaa ngi am jàmm bu baax. sant la tur bi. Omar Li. Omar tey ñu la fekk fii si daralu Tëngéej bi ngay jaay xar yi looy laaj noo gisee clients yi ak xar yi gars yi ñu ñëw di jënd si voilà. waaw client yi ñu ñëw di jënd si mais maanaam xont bi moo métti. waaw xont bi moom xont mënul métti ba pare xar du yomb loolu mënul nekk ndax tey jii nii xar maanaam mënul yomb Sénégal ndax amul Sénégal dëgg la wala dëgg. ren xar ñëwul. yaakaaruma ko fa ñu yaakaaroon gis nga ni mu demee guerre baa ngi fa bal yaa ngi tàkk xam nga sa bakkan nekk si xottu guerre rek yooyu noonu yëpp xam nga ñu koy jànkoonteel kon ñun ñu ngi sacrifice pour tout pour Sénégal am xar ñun doomu Sénégal ñu ngi jugee fii di dem ba Mali yéen xam ngeen li fa nekk waaw. macha allah maam yéenay jugee fii sacrifice dem ba Mali te Mali dafa am guerre ngeen jënd xar di ñëw kon gars yi ki ñi nga xam ne ñoo war a jënd war nañ see jàpp bu baax a baax. xar yi ngay gis yëpp Mali la jugee.
yëpp Mali la jógee ginnaaw yi yëpp Mali la jógee. xar yi baax na trop. wallaay la sa xar yi bi gën a yomb ñaata la. prix bi gën a yomb gën a yomb 200 la. 200 ma gën a yomb. kon xar seer na de. waaw xar mënul yomb. waaw billaay waaw. xar mënul yomb. macha allah kon kontaan nañu ba mais client yi ñu ngi commencé jënd si. waaw ñu ngi ñëw moom ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. ñu ngi ñëw moom. waaw dëgg yàlla ñu ngi ñëw ñu ngi góorgóorlu tamit. góorgóorlu. waaw. kon baax na waaw Omar lii la mu ngi fii si Daral Tëngéej ci képp ku bëgg xar bu baax rek xar amul leen soo ñëwee Daral Tëngéej rek incha allah la ko fekk moo ñëwee mu jaay la xar bu baax a baax. incha allah bu soobee yàlla. kon jaajëf amal jàmm yow. jaajëf jaajëfati. jaajëf. waaw ma lay ziar. delloo ziar. waaye yaa ngi am jàmm bu baax. sant yàlla bu baax tur bi. Pape Diop. Pape Diop tey ñu la fekk fii xamante ne mooy Daral Tëngéej ñu fekk la ngay jaay ngooñ ñu ngi jógee si borom xar yi mais ñu ngi ne ngaan ngooñ dafa seer saako ngooñ boo amulee 8000 wala 7000 maanaam doo am saako ngooñ lu waral ngooñ seer gi mu seer nii. ah c'est normal ngooñ mu seer parce que baykat yi moom seen ngooñ bi ci àll bi ñoom ñooy jaay seen ngooñ bi lu seer. ah ñoom li ngay jaayee moo seer quoi. waaw. ah moo tax yéen boo ñëwee di ko facturé waat kii. boo jëndee sa prix ñëw ba fii foog nga am loo ci teg yow tamit pour am ci dara. ah est-ce que yéen li ngeen teg moo bëri wala. non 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 li ñu ci teg bëriwul. ah parce que saako ngooñ bu la arrivé Dakar 6500 nga koy jaayee 7000 wala 7500 wala 8000. waaw li ñu ci teg bëriwul. ah waaw. ah kon maanaam si jënd bi la daal. si jënd bi la fi ñu koy jaay ak fi nga koy jënd ak transport bi ci yoon bi. d'accord waaw en même temps oto yi tamit boo yebee ngooñ di ñëw ci yoon yi. waaw li ngay fay. douane yi ngay fay poste douane boo yegg bu fekkee Wélingara nga yebee ngooñ bi balaa nga yegg Dakar di nga fay poste douane 26000 francs poste douane boo yegg di nga joxe 2000 poste douane boo yegg di nga joxe 2000 poste douane ba keroog ngay dugg Dakar ba ci jam ñaajo gi da nga joxe poste douane 2000 boo ko calculé Wélingara ba Dakar di nga fay au moins 26000 wala 28000 te loolu lépp ci ngooñ mi ci day facturé si ngooñ facturé bi la jógee loolu moom métti na comme loolu moo waral saako ngooñ seer. voilà boo leen gisee ngooñ seer maanaam ñoom fi ñu koy jëlee ak bu ñu ñëw douane bu ñuy àgg dañuy fay 2000 te loolu dafa métti état war naa jug si loolu Ousmane Sonko président Diomaye dañ jug si loolu douane jaay la ñuy fay dafa métti trop si transport yi allez boo jub fay 2000 loolu dafa métti trop dañ ko wàññi bu baax a baax def ko 1000 francs wala waaw pour gars yi mën a yomb. li ma si jaaxal sax bu dee douane bi sax yow ngooñ kese ngay yeb bu fekkee da ngay yeb ay fraude ak yooyu sax ñu ne la ay fraude nga mais yow ngooñ kese nga yeb ngooñ moo xam ne Sénégal lañ ko béyee nga jëndee ko Sénégal yëpp ko ci oto Sénégal douane lan la ciy mën a fayee ko. waaw loolu moom du yoon moom. man bañu ma fay douane mais bu fekkee maa ngi yebee Wélingara poste douane baa ngi Wélingara su ma ñëwee ba Wélingara poste douane bi ma fa fekk bu ma visé dama dagal ticket ma xam ne lii ci état la jëm mais 2000 li ngay joxe ci yoon yi te yow xamoo foofu da ngay joxe rek da ngay wàcce rek joxe 2000 dem. boo joxul ñu jàpp la. boo joxul ñu gëttaarle la dañuy droitel foofu nga droitel moom mën nañ la fa fanaan la ñaari fan ba ñetti fan mënoo ci dara mais bu fekkee ci état la jëm yow nañ la daggal ticket ñi xam ne yow lii yaa ngi dugal sa xaalis ci état bu dee 12000 la nga dagg bu dee 15000 la nga dagg boo daggee visé ñu ne la boo poste douane boo yegg nga wane ne man dagg naa douane mu jeex waaw am da ngay joxe 2000 Tamba boo déparé Wélingara joxe 2000 nga ñëw Manda joxe 2000 nga ñëw Gouloumbou joxe 2000 nga ñëw Tamba joxe 2000 ñëw Koupentoum joxe 2000 ñëw Koungheul joxe 2000 Kaffrine 2000 nu nga koy toppee ba keroog nga yegg ci Dakar affaire boobu jaaxal na man. loolu métti na bu dee nag ak prix bi ngay jëndee ngooñ bi instant bi ngooñ bi foo taxaw ci àll bi 5500 lañ lay jaay nga indi say jënd say xol saako fay sa sol fay sa oto minimum daal dina la taxaw fii 6700 wala 6800 Dakar. loolu métti na trop te loolu xaw ma ko woon sax maa ngi doo xam tey dama dégg ngooñ seer na seeram jaaxal ma trop dégg de sa day mbir la seeree fañ koy jëndee ak li ñuy fay si yoon bi loolu moo métti trop douane yi gars yi dañu jàppale gars yi espèce na si nguur gi jug nañu wàññi taxi yi xam ne gars yi ñu ngi koy dégg métti na trop lu ñu wàññee loolu rek ngooñ dina mën a yomb boo defee xar mën a yomb waaw jërëjëf ñu ngi kontaan bu baax a baax sëñ bi. ok merci maa ngi jaajëfal yéen yëpp. jaajëf merci. kon sama gars yi ñoo ko gisandoo ci biir marché bi tey équipe bu 150 TV moo fi ñëwoon xool gars yi jaaykatu xar yi seen xar yi ni seeraayu xar yi ak nu muy demee ak clients yi ni ñuy jëndee ak fi nga xamante ne mooy biir marché bi ñiy jaay ndugg yeeg yooyu noonu li nga xamante ne tabaski bi gars yi dañ ko soxla jaay ko tisi yëpp jël nañu lépp macha allah gis nañ yi nga xamante ne noonu la ñu préparé muy événement bi di leen sant bu baax a baax di leen gërëm waa télé bu 150 TV di ziar suñu cameraman di ko remercier bu baax a baax suñu am sax ak DG Modou Touré képp koo xamante ne soxla nga soxla jàllale say vidéo wala kii boo jëlee numéro yi xamante ne mu ngi suuf internet bi rek suufu vidéo bi rek boo jëlee numéro ba ñu woowee incha allah dinañ ñëw dafa la nga xamante ne moom noonu nga ko bëggee waaw ziar ñëpp sant ñëpp bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu